بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم. Assalamu alaykum mbok julli di rawatina mbok talibé ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jamm tay itam di koy saku si yeen si ndigalal serigne abdou surang serigne masayer surang mo leen di yegal ñaan gu ñuy amal serigne gora surang lolu kañ la ñu ne japp nañu ko bes baangi nonu buñu ko rité ba ci ëlëk ta lay doon manam lan démé ko rité fal lay amé ñu ne ma fofu nga xamné mo modi majeri yegal nañ ko mbok julli di mbok talibé yi bayyi wuñu kenn mi ngi yamo ko rité ba sa suba programme bes bi nga lay tédé ñu ne ma programme baangi nonu 9h 12h 30 dinañ fa amal li nga xamne mom modi njangum alquranul karim ak durusi qasida cheikhul qadim 13h 14h 30 ñu daldi indi li nga xamne mom modi xewali manam bernde 15h 23h ngontum qasida lay don ak kurel bu mag bobu wa daire jalibatul masharra wa dafihul madarra dinañ fa xaar ay jankat yu mag ku ci melne serigne bara diouf ak ki nga xamne mom modi serigne cheikh jenn serigne khadim diop ak kan ñu ne ak ki nga xamne mom modi serigne damka serigne khadam akasa dakar mi ngi nonu ak kan ñu ne ak ki nga xamne mom modi Ousmane Diouf Touba mbokk yi kan moy parrain bes bi ñu ne parrain bes baangi nonu koku moy serigne Moustapha Dien president du daire jalibatul masharra wa dafihul madarra yegal nañ ko kep kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah fal lay amé ñu ne ma fofu nga xamne mom modi ñenn ma jéri lay doon buñu ko rité ba ci ëlëk ci yal nañ ci depo ngeureumal señ bi ملكني ما لم يمحلني وقاد لي بقى